Assalamualaikum mbok baxo di fekk ñi jaajeufal ñepp di leen ziar di leen balu ak di leen bal ak assalamualaikum kan alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu jittal sante suñu borom tawaraka ta'ala sante go xamni mën nañu wax ni amna tambali waye jaarul sax dawul tam fuñu tambalé waye amul fu mu yam ana rek alhamdulillah ala kulli halin lañuy wax sante yalla ci façon bu ne cant gi and ak ñaan ko ñeegalam suturam yermandem yalla nako lawal ci mbollem jaamam yi rawati julit yi amin ci bakkar nabi sallallahu alayhi wasallam no nga julli ci sayyidul wujud sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaan ci yalla ci barke mom mom nga xani moy loxof suñu borom ci kaw suuf yalla ñu nangul suñu talib ci mom te tebbu ñu gën ko sopp amin borom bi tawrako da lay wax ni bu ngeen bëgge mu bëgg leen affaire bi rek la ko yomb bëggal leen ma mo xamel rek bu bëgg leen yeen yalla loolu la wax nek fi naan yalla bëgg na la jël ko neena pour mu gaaw soppal sama wajj tanangu rek akol bi kon yalla ñu yalla japp la lal sopp seydil wujul mom mi nga xamne ku mu bëgg nga bëgg ko di nga ko bëgg innaka la tahdiman ahbabta walakin allah yahdi man yasha no ngi xaar ni bo leen kilifa diine yi nga xamne ñu ngi diglu am nañ ci ñu tul jeex fan yi yalla yalla defal ñepp tawfiix amin ba yone nañu sax ay laaj ci bir rahman bi yo xamni waxon na ni bi may wax soxna ay sen ndax da nga yebate ndax dama laaj ni dafa laaj sa ak commentaire aya bu ne lim eum ben bu ne matan emission kon buñu bëgge waxtaan ci ta bëgg mu gaaw motax muy tedde non waye ben aya rek commentaire ko matan emission xamna waxtu amé jot ndiko def par ben baye nga xamni ben aya lañu jël ngay laaj manay ton fa ci aya bi ñom loolu lañu soxla ndax ne yima ci junju da bëgg makoy gën ma gëna tass ba joxe ci yenn bi may wax ci ban bi yalla bindé samaam wa kay lutax mu nax pour expliquer ko da wax ni yalla bi ngi koy def juroom fukki ndox yu bokku ay couleur da yalla wut juroom fukki suuf yu bokku ay couleur la bolé jaxase len ma nga wax señ bi mi kama balaj ndax mu lekou bax juroom fukki couleur yu bokku nak juroom fukki suuf yu bokku boko bolé manam na nga xamni lola dina mel nu ne lolu moy tax dina ci ñew ci biir liggéey bi mënu yo bu paré kon nañ koy continuer deng ko kon nu xiar ñi nga xam ñu ci aduna bi fu nek diñu sétan depuis amérique suñu xarit yu bax yi nga xamni suñu wëlëré à 100% wala 200% ku len gëna bax xawmako dembu amna ci ko xamne da fay joy yalla xamnako ba yone ma ben ki ni ma tekkil mako fi yalla waxe ni da ngeen ma faté won ci aduna kon bu ngeen duggé sawar dama len di faté bi imam bi joy yalla nañu mbeugël bobu dal ñu ñepp amin di xaar ki li fa nek yépp pour tudde nday xat dem europe bayi won kenn ci soppé fa nek ba Suisse, Argentine, Angleterre, deng ko Brésil han wa kay bayu ñu fenn ci ñom ñew ñew fi nga xamni moy Afrique continent yi fi nek ba ci EMWA ñu bolé ko ci fa benn bu gëna gaaw comme assist député la légui deng ko ñew nak fi ci bir Sénégal gën mom siar kilifa diiné yi bayu ñu kenn di siar ñi nek ci salle bi chaque vendredi ne ko wa bitim rew di tataane ñukoy tataane non yalla yalla defal ñepp degg gu and ak top yalla jéggal ñu buñu joomé ak yow ak sa ibrahimi lu bax lañ ci jull yalla yonenti moñ waxani ku ne lo man ba fexé keneen bokk non ko dañu doon fexé nit ñi bokk ci yonenti rek waye rasul ay kenn xamuko yalla kenn xamuko alquran kenn xamuko deng ko wa ma utitu min ilmi la khalila suñ borom neena xam xam suma ko natone tek ko ku ne ci yeen ben top la la ci jox kon lo rek leen lon doté ñuy jémantu dila siar bax son aïssatu ci njaxla gek pastef bi de sona mari touré néna ma wax la aw cham ndaysan binta ñepp nénan ma wax la ni la dañ la sopp ndaysan waxna leen ni mo leen gëna sopp
sama ay sangi ni jakkalu degg la ko de len wax ak yeen inshallah ba ci likk ndaysan yalla yalla def ni defal nepp tawfiq amen ah ci liggey bu rek bi ngay def ni di chercher bassis tamit tamit ci programme bi buñ ci noppé moko yoré dembu lu gaaw gaaw ñepp gis nañ programme mbaalen 2018 17 mars 2018 yalla ci egg ak jam amen wa te liñ ci yene yépp ñu def ko tabarakallah ñu ñew tay di vendredi 23 ñaar fukki fan ak ñett ci mois de février yalla ñu yalla mëna fekke deewen ñaar fukk ak ñett ak bis bu mëna doon ci février bi dañu and ak tan and ak fekke and ak man bi jay sidi nabi rasulullah sallallahu alayhi wasallam sona ay sutu ok ñu de passage ñu ñuy señ dame ndax mu ngi ci dëkk bi ñukay jajeufal bu baaxa baax ndaysan ak mam cierno wa aksina ak ñom mam cierno ñom ñep ñom aline bay ñu ngi fi dëkk bi actuellement ñi daldi ñëkke nak fi nga xamne rek moy xew xew lool lay wax ki nga xamne mo xew way du xew ba mukk mu soxna jaara neena dundum mom amna jarign lool ndax ñi ka fekke wu li fekk nañ fi li nga xamne rek moy lim fi jëf nga xamne du fay ba mukk kan mo doon mam jaara bu so borom poroxam sona ay satou soxna jaara bu sa borom proxam tuddu mam jaara mariama la tuddu bu so soy set ciosanam futa futa la waye ay serif lañu man nga fa tok beug ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci fatima dana guddu nak ndax mat na ci 27 ci ay mam waye muy domi ku bax ku ñuy wax mam astawalo xam nga nday ju bax son ay sax moy jox dom ju bax tan diga laaj bu am solo mo sona la wax ni la ciep assis du xogni ci saako la de nga bu bax fu muy xogni akay lu mu yag yag ci saako bi ciep du xogni so beugé ciép xon ci cin nga ko yobbu sa ko moy baye cin moy yaay sona mariama busso bimu demagut keur tuddu jaara mariama la tuddu yaayam ba bax gaay dañuy wax ni mam assawalo nga nawel leer ga jollina leral na wa poroxan ya jaaratullah laj bu neex lañ koy def bo man nga ko ndit da ngay jangi dañ nak Mama sawalo ngana wel ler ga jollina leral na wa poroxan ya jaratullah non ko jankati ba Mama sawalo momu jigen la won waye kangum alquran la tax moko alquran limu mokallo ci ay jigen ci alquran kel xamnu ton mo jangal mariama busso mi ba mokal alquran jangal soxna anta ndjay momu bay musa ka wax ni wacc nga jur nga yaramu jul jur iliman bi galliwul ci malum ci maram jur iliman bi galliwul ci maram balak maram dama ko wax ay sax sajo gis nga mam jaar bind na ñeen fukki kamil ci loxom assis lolu ken xam lu mu doon goor ñi nga gëna naw ñu nek ay awliya ci kaw suuf sen bind ben kamil problème da ci ñew def na mat 40 wala lu ko 45 kamil kamil la la wax de témir sarf ko ñent juroom ben fukki sit juroom ben ci ni ay juroom ben témé juroom ben fuk juroom ben hein 1 milliard quelque ci araf nga def nga bind ko 45 fois ci ndaw lo xamni boba amago 30 ans seta lolou xana bala ngay dal jang am juroom ñaare nga dal mam jaare bi mi am 11 ans mokal na alcorane ba tambule bind kaami kon digante bi ñentet la jang mokal ci tambule bind alance de 400 la dem keur nga bëgg boole nek ligéyu keur manam jigen juy sey boole nampal do mu bal ma mam ak ëmbëk juuf bo moy amul de lamp amul rebino amut da ngay taxani mat ci all ba dogo tal wut ngandji yi ni te sa neek muy mat yi yen ni xamul ngandji dego ba nopi beug di togg sa kay
amo rebi no ten ngay rot bam bat di duy sanda ba nopi di bolé ko di boup sa eut te bëgg bëggal sa borom kër tay jam mok sey wujju ba di len liggéeyal sen kay jaar na fa bari dé lima la tuddal ni nang ko dék so nek sa dama lay wax ni la jigen ñi xam nga daari maam jaar yi bari na waye jox maam jaara addiye yomuna waye doon maam jaara gaay gi muñu ko sama suñat daari maam daara ga bok ñaar est ce roy nga ben maam jaar fofu la affaire bi nek te roy maam jaara mo pou dole jox addi maam jaara fexé ba doon maam jaara de nga soxla ci li nga ma laaj mi non ko deyon na buñ bëggé pinch mi défar buma wax mukk nak sonay sa mam jaar li tax mam limu am kim fekké won mi mam mor ante seri motax dedet do lol de mam jaar bi muy joggé kërëm di fekké mor ante seri fekkul mam mor ante seri comme waliyu comme serigne dedet jëkër la fekké da sey won rek dama yalla ba sey ji benen goor passé fam bo gisé man la ciéb du xogné ci saako moko may limam mom ñettel la won am nañu ñuko jitu am ñu top ci mom lutax mu domini am fukki doomu bay domam señ touba mi am na fukki doomu bay yu mbokk ñi mak señ bi ñi mak ko comme li la rasoul allah sallallahu alayhi wasallam ci kar bayam lutax mam jaara domini jigen ñi lutax domam domini goor ñi fofu jaara laaj do bay bi yaay ci la waxon na la barke dem ci émission yi ni la rasoul allah sallallahu alayhi wasallam magam bi reay bi mission bi yaatuway bi jigeena ko dalal mi soxna khadija fexe ba mak mom juroom ñaari do jigeena ko mujjé mi soxna aïssa kon jigen du ko ciune bo xamé bopam mam jaara bi kérok bi nga xamanté ñu ko yebal muy dem kër dafa xewon nak ba tay ñu koy def mais dañu def touti fausse départ ci suñu joxé sey xam nga ni ñuy yéwé kuy sey mu talé tankam julu penku ñu mur ko lolu yak def adala waye su boba ki dañ dinkane bajjan ak bay bu ndaw wala kan ni yaw lañ ko bayelel bo ñe dafa am loy wax ak sey moy bul ñu ruslo fami bi seen ada moy sey ta ndam lañ bëgg nga yettnuko manam sey xaré la bo ci juré dom jam nañ la way kat lolu la wax ba wax ja tambulé da mom mi ñu mur da wax ni ñu da talal loxam ñu ni loy wax yaw lañ jabal mu ni amna kaddu ndax may dem yeen demulé ki ñu mëne fim jëm dé la wax mëne ma jox sama kamit ma daan jàngé ñu jox ko mëne ma ngi leen di waatal ni ma démé dina fa jur ronent ñu fa kamiram jox ko ben kam wax ko ci ginaaw jàngal ko ayé maam jaar ut bi kamit bi boba da ngay waat fop sa loxo tek ci téré bi ni waat na ni dana jur nangam lool bay mënu ko man mënu ma wax ni da jur waliyu bu ko don dem arasa ka ñew ka wettu gu dekk na fi assis mi mënuko yow mi aïssa sohna aïssa yow man nga ko wax mais ñun ñaar kenn mënuko ci yow rek ya ko man fi ci top ya ci gene man dara fam loxom ba xacc ba ca kaw ni ma nga wacc yalla ni dara jur wali bi mu demé bay xacc gis aya bi wa ma kana muhammad aba admi rijalikum walakin rasulullah wa khatimun nabiyyin ñu wax yalla wax ci téré bi ni yonent bi du kuy jur comme ni nit ñi juré geño amna nak mais waxin la yonent bi amna ay dom ni ko ni ñi amé mais heure bi ay bobu di wacc da wax min rijalikum seigne xarim ci sooy ngi fofu waxul min nisaikum parce que baba soxna fatima ngi dund yalla ni moma bi may wax ak yeen yonent bi amul dom ju gor ju taxaw ci kaw suuf waye waxul amul dom kesse waxon lo rek yalla day joom te suñu borom du joom du daan grammaire bi dafa degg lu ko lang motax mun min rijalikum au lieu kon nisaikum wala minkum rayem du ko wax da ni du jurati ben gor walakin li xew li wurtu wor rasulullah mom la yuni wa khatimun nabiyyin tej na buntu bi dutuma yoni ken mam jaar yam ci aya bi ta xacc na loxom ba nopi mo xom loxom ba teye lan la mune sama loxo du delu ginaaw gor la gor du wax genn ci xam nga wax genn ci dang ma bëgg mo bëgg la nuy dem ba sunu papa yëg jox ko fa ñu bëggante fekki wuñ ko nu fas ko lere yëg ko ci paray nga ñu la soxnaay sa bëng señ bi nga ne wax señ bëng ay sa nga ne waaw ñu waxante ñu dajale mbolo loxo paray bo ci gene war la soxna jaar neena sama kaatu rawna duma delu ginaaw waat na duma delu ginaaw
ku melni yonent bi dutu am waye na fi liggey ko xamanteni fu yonent bi tegge tank mu tek ko fa yonent bi moy rasulullah nakutul kharib rasulullah sallallahu alaihi wasallam am jaar lol la fop lo xam dur ci kayen ba gay upp ñu bëgg xam ni jaratu ko may len ma dem ci terre man may bari ñu takal kay bagage mi yobbu waxna la fi maam yaayam ni mu selle mi ngi nawel gi bo xone metey da nga yemu ni proxane mel nawel mel na non ci en tant que jigen assis motax jigen bo xamane bopum aduna jek waxna ko batay du ñun goor ñi ñoy defar affaire bi yéne ko don defar soxna sé moni lam yalla santone buñ ko defon duñ melni tu suma jël bind ci mom référence soxna mariam yalla xamna ko bu ngeen nangon affaire bi wali yi wacc batay waye fi nek wali yaangi ñu bolaki fi ci kaw di ngeen ko layo parce que amatuñu yaay yaay lañuy wut yaay ju ñu ko solo yaay ju gatt tank yaay ju gatt lami yaay ju xam de mu yaram yaay ji dox ci lu yalla diglé té lu yalla lu neexul yalla mu bako wala tabarakna tabarjal jahitul ula abdassis